di jiital suñu xalifa si Ahmad Tijaani di ko ziyaara di ko ñaanal bu baax yàlla yàlla wéral ci te yàggal ko fi lool mu ànd ak ñun fu mu mën a nekk ñu nit ñu nekk fa mu ànd ak moom ci lépp nee na ginnaaw loolu mi ngi nuyu rek toog fi mu ceer na mu dem ak imaam akbar di ko nuyu di ko ziyaar ci seen taxawaay ci diine ji ci mbokk mi ci tarixa bi ci lépp ni ko Cheikh Alhaji yore woon comme ni ko waxee woon sànq ci néeg ba buñ fi jóge ba mel ni am na lu changé waaye nag islam bu changé parce que yàlla moom am na rek la mel kon Cheikh dama nee na mu ngi di ñaanal bu baax nee na nit soo amee lu baax am nga sañ-sañ ci sa xol ci sa yéene pour ñaanal leen ngir lu baax yombul nee na nit ñi ñuy ñaanal ku am alal lool di may alal ba di ko ci dëroo kooka di ko ñaanal fu mu mënta nekk rek ñu ngi ko ñaanal nee na soo amee ku mel ni ku am yàlla di la wéttali ci yàlla di la wéttali ci lu dul jeex soo demal nee na ko war a ñaanal yàlla gën koo kattanal gën koo wéral gën koo dooleel gën koo ubbi nu mu mel rek nu mu yokkoo noonu ngay njëriñoo ci taalibe bi nee na te loolu yàlla ubbi na ko fii ci Yàlla ci taxaw bu baax ñi nee na dañ ne nit su sant nit du mën a sant yàlla nee na ku sant lu tuuti su bëree tam doo mën a sant dafa xol bu may mel noonu waaye xol bu mën a sant nit mën a saaja nee na ëpp na yàlla xool su ma nee sant lu tuuti rawatina lu bëri nee na xool la mën a sant lu tuuti mën a sant nit loolu mu mën a yokk ci yàlla seetama nee na Iblis loolu moo ko andi leen problème ñàkk mën a sant nit ñàkk mën a nangul nit parce que yàlla daf ko waxoon ne usjud li aadama fasajadu illa Iblis wa iz qulna lil malaa'ika usjudu li aadama fasajadu illa Iblisa mu wax ne fa abaa wastakbara nee na lii moo ko Iblis mën a continuer jaamam yàlla ci li mu doon def seetama nee na dafa wax ne nangu leen nit ni ko yàlla defal Iblis mu ne dinaa nangu lépp waaye aadama du ma ko mën a nangul moo ko yàlla bëgg na ku nangul nit yàlla bëgg ku sant nit yàlla bëgg na ku mën a ànd ak nit su teraanga du ko yàlla defal mu ne moo andi ñuy sant suñ nit yàlla yi ñi nga xamante ne rey nañ seen bopp ci yoonu yàlla rey seen bopp ci yoonu yàq bi rey seen bopp ngir nit ñi jullit ñi am wa taala kon sant ñi nii woy leen magal leen ca biir ma la bokk mu ne parce que yënt bi koo fi teral njabootam fii ci àddina mu am mbégte ci yow koo fi may teral njabootam may njabootam bëgg njabootam fonk leen waajur jooja dina la fonk dina la bëgg ngir ni nga mel ci njabootam kon ñi nga xam ne ñoo wax nag yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu mel ni si Alhaji ñu mel ni si Ahmad Bamba ñu mel ni si Ibrahim ñu mel ni ñooña ak ñooña ak ñooña taxawul bi Cheikh Jamal nee na war nañ leen sant war nañ leen bàkk di ñu sant di sant tamit suñu wajur ñu ngi jégalu lépp Cheikh Imam